Ousmane Sonko nag li nga wax ci moom. waaw. muy mbirum dana génn ci kaso beeg. du génn ci kaso bi. waaw daal li nga xam ne nii xam naa ko mooy. na dalal am xelam. te yokk pas-pasam. te gën a dëgërloo boromam. gën a toog xam ni li ci kanamam. waaw li ma mën a waat ci yàlla mooy dàq fuuf li mu weesu. loolu daal laa mën a waat. lan mooy neex waxoon naa leen tamit ni leen. ki ma gis ni moo yor réew mi ba ma leen koy wax. waaw. Bassirou Diomaye Faye fëllagul ni leen ki ma gis ni moo war a yor réew mi ëllëg day. waaw fëllagul sax. du ñii ñuy waxtaan. loolu waxut déedéet boobu ba ma leen koy wax. Bassirou Diomaye mii fëllagul. waaye nag ginnaaw bi Bassirou Diomaye feeñ na. waaw te am naa ci moom yaakaar loolu daal laay wax. kon Bassirou nga gis daal. am naa ci moom yaakaar ju rëy. te maa ngi koy dégg na révélation laay def tey. waaw Bassirou Diomaye. waaw ndax wax naa ko kilifa yi ma ko war a wax. na yónnee ci Sëñ Modou Kara. na yónnee ci Sëñ Modou Kara. ndax lan mu ñaanal ko. ndax lan noonu. dafa am lu ñuy wax secret pal. waaw Sëñ Modou Kara da koo yor. Sëñ Modou Kara. wallaahi lancim da koo yor. mën naa fal nit ba mu doon président. barki alxuraanul karim da koo yor. da koo yor li may wax lambatuuma ko. te lii nga may gisee nii benn yoon laa gis Cheikh Mamadou Sëñ Modou Kara. waaw àndoon fak sama wayjur benn yoon. waaye li wér te wóor mooy Bassirou Diomaye Faye na yónnee ca moom te bu yónnee ca moom bu génnee. waaw na jubal ci Sëñ Modou Kara. moom daal du génnee président bi da jubal ci sëñ. na jubal ca moom gis ko. lii moom maa ngi ko koy dénk. waaw te yàlla jël seere xaw ma Bassirou Diomaye. Sëñ Modou Kara it. sama sëriñ la sama lépp la. waaye nag wax dëgg yàlla jokkuma ci moom. li may wax kon yàlla rek a tax ma koy wax. Bassirou Diomaye bu génnee na seet Sëñ Modou Kara. mu fal ko. na fa dem. jërëjëf.